أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi tey ñu fas yéene leen a baaxe loo xam dafa am solo lool képp ku doonub jullit nga war koo xam te mu yomb lool masha Allah muy naka lañuy seet ab sëy ndax dafa war ci ñaar ñoo xam dañoo bëgg a sëy bala ñuy sëy seenum sëy ñu xool ko mooy tax bu suñ borom dogalee sëy ba am yàlla mën na ja def barke loolu nag boo ko bëggee def muy seet diggante ñaar ñu bëgg a sëy dangay àddat seeni tur ñoom ñaar maanaam exemple turu Murtada ak turu Aïcha ñoom ñaar nga àddat soo àddatee Murtada lum la jox nga àddat Aïcha lum la jox nga boole ñaari lim yooyu soo boole ñaari lim yooyu mu jox la benn lim soo ko defee nga plus ci 16 maanaam nga dolli ca fukk ak juróom-benn soo ci plus fukk ak juróom-benn mu nekkaat benn lim boobu nag danga ciy wàññi par 9 nga ciy wàññi ba keroog muy des 1 wala 2 wala 3 wala 4 wala 5 wala 6 ba 9 lu mu des numéro bu mu des rek jàppal ne am na lu muy signifier incha allah bu desee 1 sëy ba dana yomb waaye doom ak mucc te duñu yokk duñu wàññeeku wala ayaadu billah bu desee 2 bu desee 2 sëy bu am barke lay doon incha allah bu desee 3 bu la fekkoon nga woomal ci yalwaan ngay mujj wala ayaadu billah bu desee 4 ci tawate yaram lañuy dëkk ñoom ñaar bu desee 5 boroomu njaboot gu góor lañuy doon incha allahu rabbi bu desee 6 sëy bu bari ay coono lay doon bu desee 7 ngoro ga dana metti waaye bu yàlla dogalee bu ñu sëy dana doon sëy bu neex ba dootoo jeexal dara yow ku góor gi bu desee 8 ngoro ga dana bari yëngu-yëngu waaye dana wërsëg incha allah bu desee 9 xuloo tas rek mooy am wala yaasu bi yàlla ñu suñu borom musal soo bëggee mucc nag ci sëy buy tasak doon ko sax loolu moom suñu borom moo koy dogal waaye nag bala nga ciy dugg nga xool ko dafay am solo lool te lii bu yàlla dogalee ba nga xam ko yomb na lool du jar ngay dem ci benn sëriñ naan ko xoolal ma diw ak diw waaye yow fi nga toog fi nga toog daanak ci ay minute rek mën nga ko defal sa bopp ko jël vidéo bi nanga ko partager nga abonné nga j'aime